seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu di ziyaara mboolem ñi ne ci daara ji, fas yéene yëkkati kàdduy laabire jëm ci lii xew te mooy xale yu feeñ lool jamono ji ci ay kàddu, ci ay vidéo, ay audio yoo xam ne lañu cay wax safaanoona lool ak njàngalem lislaam. ay baati bokkaale ak yàlla, baati kéefër, weddi yàlla, te faw ñu xam ne lislaam ji li la ciy dugal mooy baat. fu nit yëkkatee baati seede yi ci kaw suuf dañuy xam gëm nangu ne mbokkum jullita ngi. li war jullit ñëpp ko war, li ñeel jullit ñee ko ñeel, ñëpp amel ko xaqi lislaam mu amel ko ñëpp. naka noonu baat dalay génnee ci lislaam. aw nit wax nañ ay baat alquran wàcc, yàlla ne wala qad qaalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islaamihim. ñoom day wax nañ baatu kéefër, weddi nañ yàlla gannaaw bañ doone ay jullit. te ñooña baat yañ waxoon, baat yi ngay dégg di ko gis ci ay vidéo, ay xale di ko wax. te bu mu waxee xale, jëf ji ak wax ji moo xale, waaye ñi koy wax ñenn ñi ay mag yi jëmmu lañ. baat yi moo gën a rëy, moo gën a juunu, moo gën a safaanoo ak njàngalem lislaam. ndax saa boo joxañee nit di ko tuddee yàlla, saa boo yëkkatee baatub yàlla jublu ca keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala, ak pas-pas boo mën a am ak noo ko bëgg a taawileeg loo yaakaar ne moo la jàpp, wallahi ak réer ak ñàkk xam rek moo ne ci yow. bu dee ko ànd ak xel nga, da nga réer lool, ñàkk a xam lool. rawatina nag di wax baat yu ni mel, di tudd Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca pegg ba ak di ko tuddoo, te moom am njàngaleem, mbooleem ay taalifam, téere bu mu mas a bind di jàngale xam-xam bu mu mën a doon, ba ci mbooleem ay xasaayidam yi mu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, di sant yàlla ci ay mayam, di ko ñaan, yëpp bayuma ci benn. boo ci ubbi fekk ma ngay soññee bu baax, ma ngay woote lool jëmee ci tawxiid, wéetal yàlla, kennal yàlla. wéetal yàlla googu ak nangoo doon jaamu yàlla, bañ a doon jaamu laneen ku dul boroomam, looloo ko booleeg tubaab yi ba fim jaar ak ñoom yépp xew. te loolu moo ko waxal boppam. boo demee ca yaa jumlatan, muy xasida gum way ci baxru kaamil, toll ci juróom fukki bayit, ca njëlbeen ga dafa woo nasaraan yi ne leen, yéen mbooloo mi nga xam ne da ngeen a tasliis, da ngeen a am gëm-gëmu yàlla la, Iisa ibnu Maryam yàlla la, Maryam yaayam yàlla la, te pas-pas boobu ak réer rek ko koy waral. yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. ngeen jàppee ñett yàlla mi nga xam ne amul doom, amul sët, amul wayjur, yàlla mi nga xam ne lam yalid walam yulad. yéen day axrajtumuni, yéen a ma génne ngeen ma ci biir samay kër, biir samay doom, biir samay taalibe, biir samay bokk. lu tax ngeen génne ma? naatiqiina bi annani abdul ilahi, ngir da ngeen ne man jaamu bi yàlla laa, te jaamu bi yàlla rek laay doon. wa innani la mujaahidu, ak ne man damay jihaad. wax ngeen dëgg,
boo demee ca biir wa maqaalukum xaqun fa inni abdu lii ngeen wax muy man jaamu bi yàlla laa damay kennal yàlla di ko jaamu loolu lu dëggu la lu wér la damay jihaad lu dëggu la lu wér la wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu man jaamu bi yàlla laa liggéeykatub jaamu bi yàlla laa wa qadimu abdillahi sama dund gi yëpp dama fas yéene di liggéeyal jaamu bi yàlla bu mag ba sallallahu alayhi wa sallam lii tax na képp kuy songu tawxiid bëgg a kennal kaneen ku dul yàlla subhanahu wa taala di bokkaale ak yàlla na la wóor ne sëriñ bi nga songu boo xamee ak boo xamul boo yaakaaree ne yaa ngi koy liggéeyal wala yow ab soppeem nga wala ab taalibeem nga seytaane moo lay fooye waaye sëriñ bi day yow noonu sëriñ bi nga sori nga sëriñ bi wàcc nga aw yoonam wàcc nga ndigalam boo demee ci xasida goog ca biir ba muy wax ngànnaayam ay ngànnaayam moom yim jàkkaarloog tubaab yi ngànnaay la ca jiitu mooy kennal yàlla wéetal yàlla sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiduhu neen sama jaasi ji nga xam ne ci laay dogee seeni baat jaasi ji ma leen di rendee tawxiduhu mooy kennal yàlla wéetal yàlla bañ koo bokkaale ak dara naka fa huwa al ilahu al waxidu huwa moom képp rek moom dong al ilahu moom rek a yàlla beneen yàlla newu fi kenn du fi yàlla mbindeef mënta màgg mënta am cër mënta am may lu dul la ko màggal la ko jox cër ba la ko jox may ga ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko kon mbindeef rek la mën a doon la koy yëkkati mooy def ko mbindeef gis nga ñàkk xama fi nekk waaye koo bëgg a xeeb koo bëgg a yàpp tudd ko tudd yàlla subhanahu wa taala yonentu yàlla yi li ñuy baax li ñuy màgg fa yàlla ak fi jaame yàlla yi yonentu yàlla Isa mii aw nitam di bokkaaleeg yàlla alquran jàngale na loo xam ne ñëpp war nañ cee yeewoo wat ndi ko la dal nasaraan yi dal leen nasaraan yi dañoo tooñ seenu yonentu Isa ku kennal wéetal yàlla ba jugee fi la comme ni ko yonentu yëpp defee gannaawam aw nitam réer di ko bokkaaleeg yàlla di ko tuumaal ne moom yàlla la waaye lan la alquran nett li ci loolu ba yàlla ne Isa ibnu Maryam a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah waaw Isa xanaa yow yaa wax nit ñi ne leen jàpp leen ma def ma yàlla jàpp leen sama yaay def ko yàlla ngeen def ñu ñuy ñaari yàlla yàlla nett li Isa ne subhaanak yàlla maa ngi tudd sak sell yàlla maa ngi lay sori lépp lu yellul ci yow musuma leen a wax lool la ma leen wax kay mooy la nga ma digaloon maa qultu lahum illa ma amartani bi loola mooy lan jóg leen ngeen jaamu yàlla yàlla mooy sama borom man Isa mooy seen borom lii rek laa leen waxoon de la ma leen digaloon mooy jaamu leen yàlla sama borom seen borom te loolu laa leen doon yar di leen ci woo ànd ceeg ñoom ba ma fay jógee ba nga ma fa jëlee nag yow yàlla yow mi fàdduwul yow mi dara dul kumpa fi yow kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid ne ko say jaam ngi noonu boo leen bugalee say jaam lañ boo leen jéggalee yow yàlla yaay aji not ji nga xam ne tële ak ñàkk jekku du tax nga jéggale yow yaay aziz yaay ki not yaay ki am kàttan ci lépp yaay xakim yaay atte nam gën a jubee nam gën a baaxee nam gën a maandoo waaw xoolal lay yi ak xisaab ji dal yonentu bu màgg bi Isa ibnu Maryam alayhi salaam alayhim assalaam ndax lii doyul képp ku bëgg nit rawat na taalibe ak sëriñam nga bañ a tooñ sëb sëriñ tooñ gu toll ni gi nasraan yi tooñ seenub yonentu ba yóbbee ko lii ci kanam borom bi ci kanam jaami yàlla yi alxuraan di ko jàngale ñëpp di ko dégg te loolu misaal la waaye li alxuraan wax ci bokkaaleeg nasaraan yi ak ni mu rëyee wax ji ñuy wax noonu di bokkaaleeg yàlla di baat yuy xaw a bënn xotti suuf bëgg a xar asamaan bëgg a daaneel montagne yi loolu borom bi wax na ko ci aay yu bari ci alxuraan
Sëriñ Tuubaa lim jàngale ci tawxiid wax naa la amul benn taalifam te loolu bu ma ko waxee seetewuma ci benn ay téeréem yëpp boo ci commencé jàng ba ci bëgg na gàtt am na boo xam ne ñetti bayit la allahu min kulli karimin akramu yàlla moom moo gën a tedd lépp lu tedd képp ku tedd yàlla mooy ki ñëpp war a jublu ndax ku bëgg a teraanga boo ko jubloo teraanga dikkal la ku bëgg a teraanga ci moom dong nga ko mën a wute man ammahun xaada lahu takarrumu mu ne aslim lahu jébbalal yàlla kullaka bul bàyyi dara sa lépp lu ta xel daj sa lépp rek jox ko yàlla sa borom aslim lahu kullaka an imaani jébbal ko sa lépp gëm ko gëm gu mat wéetal ko kennal ko bul ko bokkaaleeg dara wa laazimil ixsaana na nga taqoog di rafetal lépp looy jëf ko ngir moom sellalal say jëf yëpp ngir moom ànd ak di ko teewlu di ko fuglu ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom te loolu yëpp na nga def ko li raxmaani ngir yàlla ak yërmandem mu ne waajihu bi shukri bila kufraani jublul yàlla sa borom ci di ko sant bul weddi mukk ay xéewalam bul weddi njekk gim la defal lii boo ko defee mooy tax nga mucc ci xisaab mooy tax nga mucc ci safara toog fa xisaabuhu ma an niraani am na téere yu bari yoo xam da koo bind ngir lan jàngale tawxiid rek ko tax a jóg téere yum bind jagleel ko tawxiid bokk ci mawaahibul quddus di téere bu rëy bu mag boo xam ne lépp sëriñ bi tawxiid la ci jàngale ubbi bunti tawxiid yëpp bu ci ne mu jàngale ko ba mu leer nañ ñi doon dund wéetal yàlla di yare ci wéetal yàlla di woote ci wéetal yàlla nam gën a matee du mawaahibul quddus rek am na bu tudd fatxul fattaaxil alimil kabir fii bassi ilmin yu addi ila al ajril kabir sëriñ bi di ci jàngale tawxiid am faydul ganiyil mughni fii nazmi ma ani suluki yughni nga xam ne risalatu ibn abi zayd al xayrawaani muqaddimaam bu am solo boobu di jàngale tawxiid wéetal yàlla kenn la yàlla moom la sëriñ bi way wu yaatu wu ànd ak leeral gu mat sëkk woote ci tawxiid nam gën a matee bind nazmul jawahiril xisaan fii taxqiqi maarifati arkaanil iman moom it muy jàngale tawxiid bind maraqil amni wa saada ila a'la al qurabi wal ibada bind faydul alimil qabiril waxiid fii ma la yustagna anhu min at tawxiid faydul alimil qabiril waxiid bëbbu ay may yuy sotteeku di bëbbu bàyyi ko ci yàlla mi xam yàlla mi dañ kumpa yàlla mi kenn di la jàngal loo xam ne kenn mënu koo ñàkk ci tawxiid lu nit gàtt-gàtt xam da ko war a jàng am jam'ul maqaamaati allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati la taaxuduhu sinatun wala nawm lépp muy jàngale tawxiid qasida geeg sharx bi yëpp di jàngale tawxiid noonu ngay fekkee ci yeneen téere yum boole tawxiid ak fiq tasawuf di ko jàngale ci dem gën a matee téere yi jàngale fiq boo demee fekk mu fees dell ak tawxiid téere yi jàngale tasawuf boo demee fekk mu fees dell ak tawxiid ndax sëriñ bi tawxiid tasawuf fa moom dafa jël tawxiid def ko muy ñaari xaaj tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf baati tawxiid yi ñuy jàng di ko wax di ko fas ak tawxiidu taaruf baat yi nga jàng fas ko di ko jëfee mu doon lu dëggu ci sa xol lu jaxasoog yow ba nekk loo xam ne weesu na wax ci làmmiñ rek waaye yëg-yëg la booy dund mu ànd ak yow bokk ci yow waaw ndax kii nit war naa bokkaale ak yàlla di ko tuddoo seytaane bari ay pexe rawat na buntu ba mu gën a aaye ci nit buntu bi seytaane gën a mën a songee doomu aadama mooy buntu bu réer waaw te ñoom nag ñoo tooñ seen bopp xale yi def lii ak mag ñi koy def ñoo tooñ seen bopp la leen sëriñ bi digaloon lañ defut dafa leen rëdduloon yoon wu leer nañ ñi ndax ñi def lii ñenn ñi dañoo wax ne ñoom dañoo sóobu ña nga ca xasiida ya dëkkee salaatu ala nabi kañ yonent bi dëkkee kañ yàlla waaye la ñuy jàng xamuñ ca dara ngir lan sëriñ bi lim diglu woon mooy balaa ngay sóobu jàngil ba xam wax na ca maxaaliqu niiraan wal ya'laman kullu dhakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaq tarid
képp ku muus yeewu ku ñaw na xam waaye ku gàtt xel lu xelam gàtt na xam maanaam xam-xam ngi boo xam ne nit mënta rëy xel ba war koo jéggi ba war koo jomale boppam lu sa xel rëy déglu li muy wax nit wërta mën a gàtt xel doyade ba waroo koo mën a xam lu sa xel doyade déglu li muy wax wal ya'laman kullu dhakiyin wa balid lan lañ war a xam anna alladi yuxaalifu alxaq tarid képp ku wuuteeg dëgg kooku yàlla da koy dàq yàlla da koy soril yërmandem la dal iblis la koy dal léegi lan mooy dëgg gii nga xam ne ku wuuteeg moom yàlla dàq la mu ne wal xaqu bad'ul abdi bit tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi wal xaqu bad'ul abdi bit tawxiidi wal fiqhi an tasawufin mujidi nee na lii dëgg gi mooy jaam bi na tàmbalee ci tawxiid balaa kenn di wax lenn wala muy jëfi lenn wala muy wute lenn bad'ul abdi bit tawxiid na jàngi tawxiid xam yàlla boroomam wéetal yàlla boroomam bu ca noppee mu jàngi fiq xam ni mi jaamoo yàlla xam ay santaane man koo jëfe xam ay tere man koo daw door a ñëw ci tasawuf te wax na ca tasawudu subbaan ca njëlbeen ga ka annama tawxiidu fii dal xaali ruuxun li diinillahi dil jalaali maanaam tawxiid ni mu amee solo ci jullit xam nga nu melam mooy ruux sa ruux gii tax ñu naan la nit bés bu génnee ci yow ñu suuli la ndax dee nga loolu mooy tawxiid képp ku ñàkk tawxiid yaa boole sa bopp ci lislaam yaa def sa bopp jullit yaa def sa bopp murit waaye doonoo dara ci yii sa lislaam xeeñut la doonoo dara ci jullit ñi doonoo dara ci murit yi ndax tawxiid moom mooy ruuxuk diine yàlla gi ka annama tawxiidu fi dal xaali ruuxun li diinillahi dil jalaali léegi nag yaramul islaam tàmbale cet kawari bopp ba ci ndëggul tànk yaram yi moom mooy lislaam te lislaam jooju boo ko bëggee wax rek dellusiwaat ci tawxiid tudd baat seede yi fas lim làmboo muy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di taxawal julli juróom di joxe azaka saabu la ware di woor weeru koor di xaj mag saabu doone farata ci yow moo tax mu ne wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu gannaaw bu tawxiid wéetal yàlla nekkee ruuxu diine ji yaram wi di lislaam la ko suturaal lam sol loola mooy ixsaan muy lu mënta ñàkk ndax bu amul rek li muy tekk mooy jëmm ju solul dara te kooku laneen lañ koy tuddee lu bokkul ak nit kuñ war a dimbale kuñ war a faje lay doon bu boobaa moo tax faw jullit bi nekk mu'min nekk muslim nekk muhsin am imaan gëm yàlla gu àndul ak benn bokkaale nekk ci lislaam di wéy ci santaane yàlla rawat na wéetal ko ak di julli waxtu yi di woor di xaj di azaka naka noonu ixsaan lépp lu muy jëf ixsaan gi tasawuf wax ji li muy bari yoon too ko jàngale ba mu leer nañ ñi maqaama yi ñaar la muraqaba ak mushahada luy mushahada mooy an taabudullaha ka annaka taraah bu ngeen di jaamu yàlla te dund gi nag lépp jaamu yàlla war doon jullit bi lépp lu muy def rek da cee war a am yéene mu doon jaamu yàlla mu ànd caag mushahada an taabudullaha ngeen jaamu yàlla ka an taabudallaha ka annaka taraah boo yeggul ci mushahada googu nga muraqaba in lam takun taraahu innahu yaraak wax na ba tey ca tasawudu shubaan awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi murid bi mooy ki namm yàlla ki fas yéene dox waxuma doxu ndëgguy tànk waaye doxu xol jëm ci yàlla boroomam ki bëgg a sóobu képp ku bëgg a sóobu ci yoonu yàlla ku bëgg a yegg ci yàlla lan nga war a njëkkee jàngi tawxiid am tawxiid bu set jàng ko fas ci sab xol wax ci saw làmmiñ jëfee ci say cër tawxiid danga koy gëm bil janaan ci sab xol wax ko bil lisaan ci saw làmmiñ jëfee ko bil arkaan say cër mu ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi qabla ishtigaalihi bil infiraadi njëkk nit ki di soxloo ak wéet
balaa nit ki di wax ne moom daa soobu day dëkkee woor di fanaanoon naafila dëkkee jàng alquran wala xasida yor gu kurus di wér de guddeeg bëccëg suba ngoon loolu dafa am lu ko jiitu te mooy taxsilu zaadihi min at tawxid qabla ishtigaalihi bil infiraadi balaa muy soxloo ak wéet ngir lan bi zikri wéetoo xasida yi nga xam ne daa fees dell ki azkar fees dell ki ay daawaat ay salawaat ala nabi waxdaw wa bil jihaad ak di jihaad ak bakkan bi yooyu la ko jiitu mooy tawxid bu leer nañ tawxid gii nag muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna na jàngi tawxid ci ngir ci yoon ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa nee na lii rek mooy junna mooy pakk bi koy fegal musiba de ku defut lii rek mooy li dal xale yi rek ñoom ñii di wax yi moo xam mag ñi ci ay at wala ndaw ñi ci at kenn ci ñoom ku jàng la mu doon jàng ba xam ko amul ku ci wax rek wane tolluwaayam bu yemamaay lool ci am njàng wala wane ne sax moom day jàngul dara te kon yéen a tooñ seen bopp ndax da ngeen a defut li leen sëriñ bi rëddloon yoon wi mu rëdd ne leen fii mooy yoon wi jaar leen fii te fi la jaaroon moom jaarale fi mboolem ay taalibeem yu ko wuyu woon yéen da ngeen ko wàcc bu yàgg dem leen ngeen jàngi leen te dellu si ci diine ji watil ka loolu aljunna jàngi leen njàng mi na ci tawxiid wéetal yàlla jiitu mu gën a leeral ne id zulumaatu bidaati ictiqaadi takuffu anwaar ittibaaci lhaadi maanaam pas-pas yu wérul pas-pas yu làmboo bidaa loolu ay lëndëm lay jur jaamu yàlla nag ak topp yàlla ay leer lay jur moo tax ki làmboo pas-pas yu wéradi lëndëmam yooyu ñooy fekk leer ya waroon a bàyyi koo ci jaamu yàlla gi di ñëw nit ki di sonn ci lu ne te du am ak leer wala leer sa néew lool ngir lan daa làmboo ay bidaay pas-pas lëndëm ya ñooy fekk leer ya waroon a bàyyi koo ci jaamu yàlla ya waaw léegi yow mi war a sóobu sëriñ bi yaa ngi nii ne la nga tàmbalee fii boo ca noppee looy def wa baadahu taxsilu ma yusaxixu bihi furud al ayni fi ma sarraxu gis nga ñii sóobu ci xasida yi di jàng moom yàgg ñenn ñi dem ba mel ni seen xel dafa dem ñenn ñi dem ba day mel ni xajootuñ ak nit ñi ñenn ñi di wax yu jéggi dayo ñenn ñi seen liggéey di yàqu wala buñ doon jàng métier wala mënatuñoo jëflanteeg ñenn war a jëflanteel dañoo wàcc yoon wi rek buñ defoon lii wallahi am na maanaam ñi fi woote yi ak di wax yi ñu leen dàq jàng xasida fuuf dàq leen koo durus gën leen koo xam def ci loo xam ne genn wàll mënu leen ko te ñu ngi sant yàlla seen diine ngi gën a wér di gën a leer lañu war a taxawee ci àdduna ña ngi koy taxawee lañu war a taxawee seen diggante seen borom ña ngi koy taxawee moo tax képp ku fi wax ne da ngay jëfandikoo ay tur wala ay xasida yooyu jàng mu yóbbu sam xel nangam yaa wàcc yoon wa boo jaaroon fii mucc ci lool kon ba nga jiitlee tawxiid ba mel te na nga war a mel nee na li ci topp mooy nga jàngi lu mu gàtt nga xam sa fardu ayni xam attey laab xam attey julli xam attey koor xam attey azaka xam attey xaj ba ci muamalaat yi lépp looy jëf nga xam la ca sharia atte loo ci xamul nga dëkkee laaj boo defee lii ba nopp nag wa ba'dahu yasluku waaw kay nga door a soobu wa ba'dahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul nee na gannaaw loolu mu soobu bu dee bëgg naa yegg ci yàlla boromam waaye fan lay soobu ala yaday mukammilin léegi ñii wax yi bokkaale yi sëriñ bi lii baat yoo xam ne ëpp naa sax nettali ëpp naa dégg ñan lañ topp ne ñooy seeni sëriñ su matul ay taalibe sëriñ soo xam ne yoon wi sëriñ Tuubaa doon dañ ko wàcc bu yàgg ndax fam leen tàmbalee loo woon muy tawxiid jàngi ko xam ko jëfee ko fas ko defuñ ko la ca topp mooy fiq xam seen fardu ayni defuñ ko kooku naka la lay garab bu la sutul mënul laa may ker ala yaday mukammilin ci ñaari loxo yi ku mat di matal koo xam ne nooy xamee ne mat na te mi ngi matal kaamil la mukammil la mooy yaqfu rasul day xeyntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ boo xam ne yaquuduhu da koy wammat bil ilmi lam lay defloo la muy wax ak yow yoonoom lay jaarale yépp day tegu ci xam-xam naxante bi moo bari te yàgg waaye fii ku fi amul xam-xam mënoo mat sëriñ de
ak lu nit ñi mën a fas ci yow man ngaa am ak wilaaya man ngaa baax man ngaa bëgg lu baax man ngaa farlu man ngaa góorgóorlu waaye pour nga mat sëriñ ba yaquuduhu bil ilmi. wàllu yàlla yi woote bu tegu ci dëgg ay borom xam-xam la ñoom ñëpp. am na ci wàllu yàlla yi ñoo xam ne amuñ woon xam-xam doonte am nañ ak mbaax am nañ ak xej yi am nañ cër may yu rëy yu bàyyi ko ci yàlla waaye ndax woot nañ nit ñi topp leen ku ko ca defit yàgg-yàgg ci réer ak réeral rek ngay mujj ak ña la topp. wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi koo xam da koy wommat ci xam-xam wal ibada di ko wommat ci jaamu yàlla te jaamu yàlla la ci jiitu mooy tawxiid wéetal yàlla feek amoo ko sa jaamu yàlla yëpp xabaan mansuuran ngelaw la dong du la jariñ dara dalay lor. kama yurabbihi bi tarkil aada sëriñ bi de lii la jàngale muy lu set wecc muy lu leer naññi muy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon woote ca musu koo wàcc na ko waykat ba waxee woon antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin yow yaay ki tarbiya yaay ki yare na yonent yàlla muhammad al amin doon yare xarfan bi xarfin fama fil jiili charwaaka. kon maa ngi laabire di woo mboolem ñi wax kàddu yi te xam nañ seen bopp ñu bëri it xam nañ leen ak ñi leen topp ak ñi leen di déglu nañ xam ne ñoom day bu dee Sëriñ Tuubaa la ñuy tuddoo wàcc nañ yoon wi rëdd. ndigal li leen sëriñ bi joxoon defuñu ko ndigal li moo doon tàmbalee ci wéetal yàlla ànd ak wéetal yàlla yem ci wéetal yàlla dafa war a doon lu fees ci xol luy génn ci làmmeñ di feeñ ci jëfin yeeg jëflante yi loolu mooy dëgg. waaye tooñ gi ngeen tooñ sëriñ bi yéen ñi borom kàddu yi ak yéen ñi ànd ak ñoom billahi wallahi yéen a ngi tooñ sëriñ bi tooñ goo xam ne ndeem nit mas na koo tooñ gi ni toll man xaw ma ko tooñ gu gën a rëy gu ñu tooñ sëriñ bi ci kaw suuf mooy yéen ñu koy tuddoo ba noppi di wax seen wax yii di ko bëgg a teg place yàlla ak di tudd dara ci nguuru yàlla gi di ko askane ñenn ñi boole ko rabbu ay xissa yoo xam ne lépp daa juunu lépp wéradi ñenn ñi seenu réer wala seenu caay-caay yóbbee leen ñuy firi am mbindam firi mu safaanoog lam doon wax muy jàngale di kennal yàlla ci nam gën a matee gën a leer nga jël baat ya firi ko firi mu bokkaale firi mu yées mu juunu dëgg-dëgg loolu tooñ mënu koo weesu. te bëgg ak gëm gi ngeen di woote ci sëriñ bi bu doon dëgg la ngeen sagal sëriñ bi ci lor yi ko aw nit di lor ci seen làmmeñ ak ñu ko xamul gis ñu mel ni yéen ak li ngeen di wax ak li ngeen di def ñu jàpp ne lii la sëriñ bi woote tax ñu def ko noonu. ñaata ñooy yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmee ci sëriñ bi te yéen ñii dong yéen a ko waral ak seen kàddu yu rëy yi nga xam ne li muy doon bokkaale li muy ñaaw ay nit a ngi koy tasaare fu ne ci àdduna ña ngi koy firi tax ci yeneen làkk yu dul wolof ngir ñooña di wax lu bon ci sëriñ bi yéen a ko waral. maa ngi jeexlee woo kilifa yi nga xam ne dëgg-dëgg jàmbaar lañ lool saa bu ñu yëgee ne kuñ jàppeeb noonu wala ab noon dal na ci kaw sëriñ bi wala ab liggéeyam di ca wax safaan di ko ca jéem ñu song ko defante ko ak moom noon bu mag baa ngi jaan jaa ngi nii ci biir kër gi képp koo mën a weranteel wala nga defanteeg moom xeex ak moom ngir ne da ngay warmaal sëriñ bi wala daa ñàkkee war ma sëriñ bi ñii ñoo yées kooka ñii ñoo gën a mat a defanteel gone yi ci nekk seeni mbokk seeni kilifa nañ taxaw ci ñoom am na ci ñoo xam ne seen réer yegg na ci wax yi amulul leen njariñ xam-xam defut ci ñoom dara am na ci ñoo xam ne yar lañ laaj ak jubbanti buñ xëyoon bëgg a taal kër ga buñ xëyoon bëgg a yàq kër ga buñ xëyoon bëgg a rey waa kër ga na ngeen di jëflante ak ñoom noonu ngeen war a jëflante ak ñoom bañ bàyyi lii ndax bu dul dara kat dafa neexul am ak njaboot moo xam doom la rakk la jarbaat la xarit la dëkkandoo la wëlëri la lu la mën a booleeg moom rek nga gis ko muy xëccu jëm safara muy xëccu ci kéeféer di woote ci bokkaale di woote ci wedd yàlla nga di ko seetaan ba bu dee ci lii dem safara maanaam yéen baat yi ñuy wax ku ci dee wallahi safara la jëm ndax alquran a ko wax kenn sañu ta weddi wax yàlla subhanahu wa taala ku ci dee rek safara la jëm ak yow ak loo mën a yaakaar ak koo mën a yaakaar bàyyi leen nax seen bopp